bay bi nga xamne ñing ci yëngatu di bay yalla ci yalla defa barké ndox mi yalla nako yalla barkel nawet bi nga xamne ñing ci jublu di na muy deggmal di ñew nawet bi yalla nako yalla indi ak jamm ndox mi yalla nek ndox bu neex kep ko xamne fi nga yëngatu ci wursak yalla nako yalla yaatal yalla def ci barké loolu la sëriñ bi wax kon nak fu way tollu rek ñi nga xamne am nañu jukke ni jang ñi amul jukke ñi wax amin wala ñu julli ci sallallahu alayhi wasallam bañu paré